murid jëlal sa jumtukaay te ñëw nu dem ca tool ya waay te ko taseel nga ne ko kaay dem jot na tooli Saalihu murid jëlal sa jumtuwaay te ñëw nu dem ca tool ya waay te ko taseel nga ne ko kaay dem jot na tooli Saalihu na ku ne jël sa bàccukaay ak fursetam bu jërikaay indaale bool bu jeerukaay jëril ci seexi Saalihu nan faggu mbandi rootukaay si woo ki pot yu naanukaay ak xotti saa kuy roñukaay roñal ci gerte Saalihu nan yokku jumtukaayu daaw ya xam ne ren moo ëpp daaw sun waay amul tànki gannaaw nun gaayi seexi Saalihu nan yokku jumtukaayu daaw ya xam ne ren moo ëpp daaw sun waay amul tànki gannaaw nun gaayi seexi Saalihu gaayi ku am sa benn waay bu Yàlla dénk ki jumtukaay jógal nga dem ca ne ko saay abal ma ngir sëñ Saalihu ku am rëmër kënan ko aal ak ku ci am sagaasuwaal nuy jële nit fii ba sawaal di yóbbu tooli Saalihu mbaa ku ci am say oto been nu ron ci ngooñ mi ak ëreen bur yal na Yàlla dolli leen ci barke seexi Saalihu mbaa ku nu aal say oto been nu ron ci ngooñ mi ak ëreen buur yal na Yàlla dolli leen ci barke seexi Saalihu ren ku nu aal sa jumtuwaay kaa bëgga Yàlla na nga ko raay yóbbu sa yaay yóbbu sa baay nu raay ko barkeb Saalihu Bamba yëfam la yor di jaay lebul mayul ko jenn waay ñaq ak ñuqee ci maye kaay nu jëf ca tooli Saalihu jiili tegal sa bindukaay nga jóg te jël sa jumtuwaay te ko dëkkal yow ne ko kaay nu dem ca tooli Saalihu saa bopp laa ko tàmbule woo naa ba woo ci waa pale ku jot ci lii na jàllale woo nan ku sopp Saalihu yal nan ci Yàlla fajalaat sun haajo yun fa yóbbuwaat xéewal yu yaa di rogalaat bi jaahi seexi Saalihu yal na fi Yàlla yàggalaat sëñ bi mu yàgga woote waat nu yàgga dem di wuy jiwaat ci barke Seyxi Saalihu
ku bëgg ñaan na ne amiin bi jaahi xayril aalamiin buur yal na xeeb te dolli leen ci barke Seexi Saalihu ku soxla ñaan na ne amiin bi jaahi xayril aalamiin buur yal na xeeb te dolli leen ci barke Seexi Saalihu amiin bi jaahi xayril aalamiin murid jëlal sa jumtukaay te ñëw nu dem ca tool ya waa